Kaolack loolu dana ko gën a jëmmal loolu tamit dana ko gën a may doole ba ma leen waxee loolu tamit d'accord nañ ci kon tamit yàlla na yàlla fay leen te gis nga kóllëre lu ama am solo la jaamu yàlla yi ñu yàlla sant yëpp ci alquran wax na ne maa leen ko sant waaye amul fenn fu mu wax ne danaa leen ko laaj alquran ba alquran jeex da nga fekk julli leen da nga fekk woor leen da ngeen fekk joxe leen asaka da ngeen fekk rafetal leen seen ñaari waajur yi waaye amul fenn fu mu wax ne danaa laaj rafetal jëmee ci waajur àllaaxira amul fenn fu muy wax ne danaa laaj julli amul fenn fu muy wax danaa laaj asaka waaye moom kóllëre yàlla dafa ne wa awfu bil ahdi lu tax mu ne innal ahda kaana mas'ulan ku lay examen nag wax dëgg yàlla demagoo ca saalu examen ba moom mu wax la note yi mu lay war a laaj kooku bëgg na nga admis te xam na ne tamit point boobu admis ci lu jafe-jafe la moo tax yàlla souligné ko kon nañ ci bàyyi xel waaye yéen de mën naa seede ne Lamine Diawara matal ngeen kóllëre gi yàlla na yàlla matal seeni mbir yàlla sàmm leen taxawu leen te taxawal leen li lay doon rek mooy ne képp koo xam ne danga tànn Sidi Mouhamadul Amin def ko muy sa idole ne moom laa roy moom laa sopp sañatoo nu la neex ngay mel de sañatoo tamit lu la neex ngay wax de sañatoo tamit comportement bu la neex ngay comporté woo Sidi Mouhamadul Amin Ñas ku ko sopp def ko muy sa idole war ngaa gën a fonk jàng alquran kon yéen a ngi woon ci alquran di ci nabi kenn ku ne ni manee waaye maa ngi leen di ñaax di leen sant ngeen gën a góorgóorlu ci téeréeb yàlla bi góorgóorlu ci bu baax ndax moom ak boppam wax na ma ne ñaari kaamil laa am benn bi dama ko donnoo ci sama yaay benn bi maa ko yore sama bopp bii ñetti fan yu ne ma wàccee ko bii juróom-ñaari fan yu nekk ma wàccee ko ku mel noonu nag ku ko donn ku ko sopp di ko roy war ngaa gën a góorgóorlu ci fonk alquran ci jàng ko waaye fonk alquran tamit ci jëfee ko waaye maa sopp Seydi Mouhamadul Amin sol ab tisetam fu ñu ko waxee nga yuuxu fu ñu laajee ci turam nga joxe te maanaam ku gis sa jikko xeeb ko loolu baaxul loolu maa ngi leen di ñaan na ngeen ko daw na ngeen ko sori kenn ci yéen bu mu jéem a jikko ju bon jooja nit ku baax ku koy mbubboo da ngaa war a nangu mu sol la waaye di mbubboo nit ñu baax ñi rek nangu leen mu sol leen du leen jëriñ dara kon nag loolu moom laa leen di dénk Seydi Mouhamadul Amin tamit képp ku ko def muy sa idole da ngaa war a nangoo liggéey nit la koo xam ne nim bi mu xàmmee diggante ndeyjooram ak càmmooyam ba ni mu sàngoo suuf ci ñaq boppam ci la dépendre ci ñaq boppam la daan dundee loolu tey moo ko may tey lii mu mel moo ko may kàddu gu du soppeeku waaye tey su fekkoon dafa mel ni sëriñ jamono jii nga xam ne ñu ci bëri lu seen kàddu bëri rëy lu seen waaraate woon neex ñu ci bëri dañuy seeral seen bopp rek seet ba mën a yegg ci prix bu kawe rek waaye waat naa ci yàlla bu ñu xasee ba yegg ci prix bu kawe moo xam prix ba passeport la moo xam ay pàkk la moo xam ay kër la moo xam maanaam ay ñaari million ñetti million la moo xam am ministre bu la woo wala président nga soppi sa discours waaye moom nag discours ba mu doon wax depuis mu am fukki at ak ñeent ba muy amee juróom benn fukki at ak juróom ñett discours am bi mosta soppeeku moo tax